ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ak fanweeri fan ci weeru sattumbar àgg ba benn fan ci weeru octobre 2022 association booloo liggéey Pire moo jël ñetti bés yooyu ngir sàmm ak ñoŋal wér-gu-yaramu askanu Pire ak li ko wër. alxames ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci quartier Firdawsi dinañ fa amal ndaje bu rëy ngir yeete ak weccee xalaat ci wér-gu-yaramu askan wi muy tàmbale ci juróom-ñeenti waxtu ci guddi. aljuma fanweeri fan ci weeru septembre ak gaaw benn fan ci weeru octobre 2022 ñaari bés ngir faj ak saytu wér-gu-yaramu askan wi xarafal yenn gone yi. aljuma 30 septembre professeur Cheikh Tidiane Cissé di gynécologue dina fa amal waxtaan bu am solo ci lépp lu aajo ci wér-gu-yaramu yaay ak doom ak wàllu njur muy tàmbale ci juróomi waxtu ci ngoon. ci parrainage yu ndem si yàlla son excellence Serigne Moustapha Cissé askanu Pire ak li ko wër bés yooyu yéen a ko moom.